dégg ñu ne ma sama yaay Mariama Faye ñëw na waay yaay Mariama Faye Serigne Bara Mbacké mooy sa maam sama yaay Mariama Faye Serigne Bara mooy sa maam yaay fa nga dëkk sori na lool man fi ma dëkk sori lool say su ne damay woo di ma ñaanal sama yaay Mariama Faye Serigne Bara mooy sa maam Bara dëkk bi Serigne Bara mooy sa maam nga xafet gees kaay sama yaay Mariama Faye laay wayal Serigne Bara mooy sa maam yaay Mariama Faye loo ko naxe ci Serigne Bara Mbacké nangu na tàcc leen ma sama yaay daa jóge ba kees kaay ñëw fii te ku ne xam na ne démb la woon seen màggal gi démb la woon waaye dana ma bàyyi lu ma xar dinaa ñëw Serigne Bara mooy sa maam sama yaay Mariama Faye yéen a bëgg fa ama bëgg fa bëgg fa lool sama xol may seeni
troisième morceau dama bëgg yéen yëpp ku bëgg Seydina Mohamed nga tàccul ma Pape Babacar ku ci bëgg yeneen bi tàccul ma Awa Kébé yaayam barki Serigne Saliou Mbacké ba ma ko dooree ba léegi ñoo koy ànd sax at dawul onkul xaddiwul waaye jiwul du baadool la ren man maa toog ne duma ko tuddee dama koy noppal ndax li may jox bari na te sax at mu ñëw ma wax ko moom Awa Kébé ne ko ren de tur bi duma ko jox Pape Babacar ndax dama koy noppal xaalis bi neex na loolu waaye jiwul day am xel ma noppal ko Pape Babacar ma wax ak moom téléphone WhatsApp wax ko moom it aw na ma amul benn problème bàyyi ma ne ko mu ne ma amul benn problème xool ko li mu def barki Serigne Saliou Mbacké dama ko noppal jàppoon naa ne sax tey jii day tëdd këram ma jékki-jékki seen ko sama kanam ma bëgg képp ku bëgg Seydina Mohamed nga tàccul ma ko moom laa woy ci alala bi nan ko meloon ni mbaaxaan mbaay Awa Kébé yaayi Pape Babacar su may wax ci moom sax bu yàggee mooy loolu gars yi ñu dem ci troisième morceau bi am na soppay Serigne Babacar yi tout soppay Serigne Babacar sa loxo may seen